ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali ñoo ngi see programme mun naa ni pepp de la céréale semaine pepp semaine comme ni pepp la ñuy wax fii muy céréale de la semaine voilà comme ni ñu ko defee woon ci vitamines yi topp vitamines yi professeur Ousmane Ndiaye ñëw toppal ñu ko benn par benn ba vitamines yi jeex noonu la ñuy ñëw toppee pepp yi am fii ci réew mi muy céréales yi benn par benn lañ jeex bu nekk ñu xam lan lay jëriñ ci wàllu wér-gu-yaram defoon nañ bu njëkk bi ci ceeb def beneen bi stop ci blé mu tay bi ci dugub la ñu ñëw kon professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar di la remercier ci partage bi ngay partage sa xam-xam ak sénégalais yi ak ci disponibilité bi tey nag dañuy ñëw ci dugub waaw dugub lañ bëgg professeur nga waxal ñu maanaam yan njariñ la am ci ki nga xam ne ñu ngi koy lekk. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre ci sama xalaat TV. comme ni nga ko waxee rek ñu ngi ci céréales yi. defe naa nekk émission bi moom njóobeen yi ñoo gën a bëgg. démb maa ngi tooñ benn njóobeen maa ngi naan ko émission bi ñu def ci dugub. ci ceeb. yàggul de waaye daa bëri ay vues de. naa ci 1000 nangam vues. xam naa njóobeen rek ñoo koy xool. ku xool gis ceeb bi rek doo romb moom. waaye nag nañ def ndànk rek mënuñu ko lekk ci internet bi moom mënuñu ko lekk. waaw noonu la. donc bu ko defee Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq surtout ñoom jóobee di nag li ñeen di tooj bari na trop mais nag suñuy kal lañ quoi moo tax ñu demee noonu donc Pape dugub dafa nekk loo xamante ni dafa bëri ay vitamines am na fer am na magnésium am na phosphore am na vitamine B surtout am na protéine lipide glucides am na ay fibres donc bëri na ay vitamines yu ci nekk donc kon bëri na njëriñ mais noonu mu bëree njëriñ aussi noonu la baaxee ci wér-gi-yaramu doomu aadama xam nga ni sunu mag ñi boo xoolee fii lu njëkk dugub rek lañ daan lekk avant ceeb avant ñuy am ceeb waaw parce que sa maam daal na ma nettali ni ñoom bu ñu musaana añee ceeb duñu raxasoo da ngay dem sa beneen kër morom naan ko fóonal ceeb laa añee nee na boobu ceeb bariwul woon donc dugub rek lañ daan lekk mais dugub boobu problème bi mooy ñun dañ ko daan bay fii te ba léegi dañ koy bay te liñ ci mën a def Pape dafa bari donc normalement vidéo bi sax warut a nekk vidéo boo xam ne rek day yem ci wàllu dugub ak wér-gu-yaram mais war naa am dugub ak économie surtout parce que lu sax suñu réew la lu nangu suñu réew la mais problème bi mooy léegi bayatuñ ko ni ñu ko waroon di bayee bayum dugub moom wàññeeku na bu baax a baax léegi te pourtant dugub mooy céréale bi nga xamante ni dañ ko mën a transformer dafa bari yow dugub ñun ci la ñuy defar cere ci la ñuy defar sunguf sunguf bi noonu rek mën nañ koy jaay cere bi dañ koy jaay ci la ñuy defar sànqal ci la ñuy defar araw muy laax comprendre donc ci la ñuy defar ngalax ci la ñuy defar caagri gis nga donc dafa bëri luñ ciy def ci kii wu yooyu te ce qui est sûr boo ko toppoon des na yeneen ak yeneen ak yeneen na ngi comprendre même nàkk bi kur gaañu sax ci lañ koy defar ak yeneen ak yeneen ça veut dire suusal yeeg yu demee noonu yu bëri da ciy am donc day nekk loo xam ne Pape ci économie waroon nañ koy transformer di ko mën di comme ni ko jigéen ñi defee rek GIE jigéen ñu bëri léegi ñu ngi defar ay araw comprendre nga ay sànqal ay cere yoo xamante ni dañ koy defar di ko àmbal di ko jaay Europe ak yu demee noonu donc mais problème bi mooy dañuy dem ba nga xamante ni quantité bi ñu ci soxla duñ ko am yeneen vidéo yi ñu la wax loolu lañuy wax ni l'alimentation donc alimentation bi ñun Pape boo bëggee dund ko am wér-gu-yaram foog ñu delluwaat ci dugub bi parce que boo gisee mag ñi bu njëkk cere lañ daan reere laax lañ daan añe comprendre ndékkiwaat cere comprendre parce que lépp boo xoolee dugub la kon gis nga ni dafa bëri njëriñ ñaan dëgër beneen remarque bi mooy boo amoon sa fas Pape bu yooy nga di ko jox dugub léegi dootoo ko mën a téye comprendre donc gis nga noonu la dugub mel saa la mel beneen bi tamit mooy bu ñu demeen ba mboolu doogu jot mboolu mooy dugub bi doogu ñor nga xamante ni day nooy ñu koy lakk noonu ci gub bi di ko mboolu
loolu ñu def kaw ga moom xam nañ ko. xam nañ ko. di ko lekk noonu gis nga jamono yooyu ci lañ daan tëgg làmb yi guddi yeeg yu demee noonu. su boobaa gars yi dañuy am doole nawet baa ngi waaj a jeex. dugub ji ñor nañ lekk nañ ci bay bëgg a dee comprendre nga ci lañ daan tëgg làmb mbappat yeeg yu demee noonu. donc gis nga c'est-à-dire que énergiquement day joxe énergie. day joxe énergie comprendre nga maa ngi fàttaliku sama maam amoon daal bon du benn sax mais ay bëri na benn xar bu jigéen boo xam ni xaru tabaski yëpp moo ko daan jural daanaka. waaw mais xar boobu man bokkoon naa ci comme ñun daara lañu woon. dañoo xawoon a bari macha allah. bokkoon naa ci ñi ko gënoon di toppatoo daal maanaam luñ ma féetale woon. mais dañ naan dem ci machine wal yi. di jël dugub yi ñu kii ba pare. yi ñu wal ba pare te machine yi kii ñu ko. faxasit yooyu nga xam ne dañ ko daan sànni yaa ngi ko fàttali ko. yooyu la samam daan jël. daan ko laaxal xar bi. mu koy lekk def ci tuuti xorom ak laalo. sunguf waa kay. léegi mais gis nga xar yi Pape bu toos musaana jot du loolu mën a génne. ndax ngalnde ak dëgër ak nga xam ne kii xar la mu doo ko mën a téye. comprendre day mujj sax ñun bu day def balay boobu day mujj day mbëkkee ba nga xam ne da koy jox lekk da nga koy sànni. doo ko ñëwee donc pour walla ni kon dugub ferñeent yooyu mu am yëpp économiquement mais ci wàllu santé aussi noonu lay baax. donc baax na ci bëri ci wàllu wér-gu-yaram Pape lu mel ni kii nu mu tuddati inflammation ci wàllu ay métit ak yu demee noonu lu mel ni dugub baax na ci parce que waxoon naa la benn ni la cox dugub ñu boole ko ci kii buy baax na ci estomac bi ñu def estomac waxoon nañ ko cox bi rek waaw cox bi nga boole ko mooy li ñu sànni noonu nga boole ko xorom waaw nga boole ko xorom Pape di ko dàmpee lu néew yi wala luy metti da koy saafara cox boobu waaw kay cox bi mu noonu donc mu ngi noonu day réduire l'inflammation moom dugub maanaam ay métti koy lekk da koy wàññi bu baax a baax day defar sa poids doomu aadama da koy defaraat bu baax mooy gis nga li ma la expliqué ci xar yeeg yu demee noonu donc waaw day nit ki diis waaw kay waaw day defar sa poids day diis gis nga day defar boo xam xale bu xiiboo sax da nga daan ruyal gis nga da nga daan ruyal waaw ruy yooyu mooy naan même ba ci gis nga jigéen ñi sax psychologiquement Pape gis nga jigéen ñi sax ku ci am ginnaaw nii ñu baal ma ku ci am ginnaaw dañ naan da ngay naan fonde gis nga donc booy naan fonde da ngay am carte day dundal yaram booy naan ruy surtout boo gisee ni nit ki am na gis nga booy xoolee mag ñi ku musaana wasin dañuy ñëw defal la ruy defal la ci diwu tiir di la jox ngay naan pour muy day dindi mérite bi ci biir yëpp da koy dindi ba pare dina la may nga am meew ba pare dina defaraat sa biir dina defaraat sa yaram di nga dikkaat donc gis nga te ruy rek la woon boobu waaw loolu dugub lay nekk donc la digestion saine da nga koy am di mën di digérer normalement bu fekkente ne yaa ngi lekk lu mel ni dugub yu mel noonu day dindi yenn constipation yi lu mel ni cere tey boo ko doon lekk gis nga da ngay dem toilette normal donc day dindi constipation bokkut ak ceeb moom day indi constipation day réduire cholestérol moom dugub day réduire lu mel ni cholestérol day joxe énergie waxoon nañ ko sànq les maladies cardiaques bi ñu doon wax sànq aussi dugub da ciy baax lekk lu mel ni du am dugub dafa am ay antioxydants yenn xeeti cancer yi lu mel ni dugub daf koy dindi donc da ci parce que dafa am ay antioxydants donc bu ko defee aussi baax na ci yenn xeetu cancer yi day rafetal deru yaram maanaam booy dundee dugub sa teint bu rafet ngay am moo xam fonde la moo xam ruy la moo xam laax la gis nga da ngay koy am day rafetal ay we yi tamit ñu ngi dundalee yaram bi noonu lay dundalee we yi noonu lay dundalee aussi karaw gi da ngay am karaw bu rafet ak yu demee noonu mais nag Pape mooy li problème bi mooy dañ ko bàyyi def ko ñamu kaw favoriser ceeb bi loolu mooy suñu problème waaw fi mu ne tey ñun léegi sax tare na de mais ay temps kuy lekk cere rek dañu jàppee kaw léegi nag sax tam xarit yaa ngi gis ni ñi ngi dafa ay cere yu demee noonu loolu nag ak fonde moom am na révolution waaw fonde tamit gis nga bu njëkk yooyu boo ko daan lekk rek daan xeeb te
pourtant loolu mooy dund gu baax en général. aussi lépp la ñun lépp lu ñuy produit dañ ko xeeb. dañ ko xeeb waaw mu ngi noonu. dañuy importer. mu ngi noonu tey fi ne baa boo li ñu dal complexe bi ñu dal mooy soo amoon gan togg salade reer jënd sa mburu yow sa bopp da ngay fier sa jabar day fier. waaw. mais boo amoon gan ñu yem ci laax wala fonde reer da ngay gêné wu. am na ni togg ñoom bu ñu ci toggee seen kër duñ bëgg benn gan dox ñoo yem ci. waaw kay waaw naa ñoom tax ñu togg ko mais bëgg nañ ko. waaw. par exemple yow bëgg nañ ko bëgg ceebu keccax wala ceebu waaw kay waaw kay waaw. da ko bëgg. ku mel ni man da koo bëgg. ñoo bëgg tey mën nga ko toog commandé ñu togg ko mais benn gan dox ñoo yem ci. non seulement tey gan nit ñi ndax bu ñuy toggee yenn plat yi dootu dañ koo bëgg. dañ ko bëgg duñ bëgg kenn jour boobu ñoo rek yem ci. ñoom waa kay waa kay waaw. parce que kooku day génnaat dem di naan nangam laa fekk. daa fekk ñu koy reere nettali boobu la gis. dinañu sóoraale. fekk yow bëgg nga ko mais nit ñi tam dañoo maandul ko defoo bu ñu añee si kër tey mën nañ dem si kër fekk ñu togg fa reer soom bi. waaw nga defar sa soom boo xam ne peut être moo ëpp valeur sax musique. am na soom bi yooyu dafa am na loolu ci def. waaw effectivement waaw. yow yaa ko bëgg. waa ji soye salaamaaleykum maaleykum salaam ak kaay reer mu ñëw ñu tegal ko plat bu soom bu dóor ba nawet si dem bu subaa mu dem ko am na téer bi surtout soom bi laa fekk di ko reere di ko ñàkkal ñàkkee fay de waaw waaw comprendre yu mel noonu moo tax nit ñi des fois ñoom complexe di lekk li ñu bëgg a lekk dëggantaan mais am na ñoo xam ne lekk yooyu ay fonde ay ceebu géej gi moo leen gënal moom lañ gën a bëgg moom lañ gën a bëgg effectivement mais dañuy am complexe des fois di ko di ko togg ndax Sénégal tamit xam nga ni ñuy dundee waaw ñi teewuñ seen lam waaw effectivement waaw te pour na ni lekk yu baax la même ruy dafa baax ruy dafa baax ruy fonde nit ñi dañ ko war di lekk dañ ko war togg di def ci di ba tey boo amoon sa fonde di ci def yenn kii ay citron ak yu demee noonu mais dafa baax man dama daan di yàpp di imposer ma am chaque semaine ñun moom dañ toog benn yoon laax waaw ba yéegi xam yaa koy bay yow li tax mu koy bay man xam naa benn nit ñu yem ci waaw digg toog laa muy voilà xam nga psychologiquement daal Sénégal am na ñuy foog ne baaxul xëy na comme ku mel ni man nag man xam nga man fii laa dund man moom dama jàpp nit li nga bëgg lekk nga war a lekk li nga tem baax te dagan li nga war a sol suba na sa l'essentiel daal na méngoo ko sart yi yàlla tëral ci diine man côté boobu laay gën a xoole quoi mais comme nit ñi li ñuy wax ni man mën naa sol yére bu vert tubéy bu jaune daal yu rouge waaw sa yoon nekku ci man non comme man boo selee neex na man amu problème boobu quoi léegi nag nit ñi après li ci interprété seen ñëw ñoom la concerné parce que ñoom ñoo gis couleur yi man li ma sol nekk naa à l'aise oyof na fiir na jeex na neex na mais nit ñi débat am na ñoo xam ne malheureusement seen xel yi moo dul avancé. seen jëm yee màgg mais seen yi du màgg. waaw àdduna dafa gën a complexe te nekk fii dina da ngay ndóole ma xam ne daal la tuwe. rafet na ci bët quoi. waaw mais affaire yi gën a dépassé na foofu. voilà mais nit ñi dafa leen jëm boobu. léegi nag da ngay obligé def li ñu naan conformisme. maanaam majorité bi ni ñuy gisee di ko dundee. noonu ngay obligé adapté wu ci loolu pour daal bañ a nekk déphasage. ñu koy waxee. déphasage dégg nga xam nga am na ñuy rey sax pour am na bu njëkk ba ñoo xam ne dañuy jiitu nit ñi di dund fa dañ ko sotti ñu gis ñi ni ñuy dundee bokk la ñun kon ñi daal dañuy gêné société bi éliminer leen heureusement léegi moom comme éliminer amatul mais daal dañ lay jàppee ku kon lañ lay jàppee ab kaw amul ab kaw la loolu moo ñu sonal xam naa ñu ngi def digression sax di tàkk système mais bu ñëwee léegi ci dugg professeur léegi bëggoon nañ xam léegi nag ci côté économie yan conseil nga ci am yoo xam ne ay déposé ci wala man yooyu ci mën a joxe donte nag xam naa man ay jeux yu bëri yoo xam ne ñu ci yëngatu déjà ñoo xam ne ñu ngi jaay fépp ci àdduna ay produits yoo xam ci dugub lañ ko defal ñun ñi nga xam ñoo moom dugub koy xëy na fonk géej ko war a fonk man naa ñi ma gis ne fonk dugub dëkkantaan mooy séeréer waaw te waxuma séeréer nekk Dakar parce que man su ma wax ñaare joolaay wala séeréer wala nanga bi ngeen nekk ci toujours dëkk nekk ci village yi toog fa di def activité yi man ñoo tax may wax Dakar moom boo fi ñëwee daanaka ak loolu mun ci nekk ñaare dootoo ko nekk 100% voilà loolu c'est la vérité. ci côté économie Pape bëri na semaine bee passé xam nga semaine bii ñu génn sax defe naa la ci début semaine bi la lundi xam nga mardi am naa benn femme boo xam tamit bi mu ñëwee loolu ci loolu lañ doon waxtaane sax rek mu ne maa ngi suivre seen vidéo yëpp mais moom it mi ngi liggéey ci benn usine buy mel ni xam naa dina ma seetaan sax benn usine boo xamante ni tamit ñu ngi defar ci wàllu cere ay produits yoo xam dugub la quoi di ko yóbbu Europe di ko jaay mais dañuy ñi ngi gagné ay millions comprendre mais am na ñoo xam ne tey loolu da leen di xamuñu ni loolu mën na nekk parce que tamit ñun dañuy am benn wax femme bi keroog ñëw mi moo koy wax
tey nee na bi mu demee Europe xam nga ci yenn pays yi ñoom dugub xamuñu ci woon ay ruy ak ay fonde nee na bi leen ko ruyee ñoom dañoo jaaxle dañoo waaru comprendre parce que léegi ñun li ma la wax sànq mooy que ne dugub li ñu ci transformé dafa bari am nañ ci sànqal am nañ ci araw comprendre nga am nañ ci cere bon ak caagri yeeg yu demee noonu donc yooyu yëpp dafa bari donc yooyu GIE yi koy defar tey mënoon nañ leen a gën a encadré comprendre nga ba nga xamante ni tey liñ ci quantité bi ñu ciy soxla parce que femme boobu bi mu doon expliqué tey am na ñoom lu ñu war a yóbbu Europe loo xamante ni tey amuñu quantité bi te mooy li ko waral mooy ñàkk a bay gi te ñàkk a bay gi li koy indi mooy comme li nga wax ne ci séeréer yi am ñoom dañuy bay rek dundee léegi nag bu fekkee dañuy bay dundee te wala buñ jaayee buñ bayee duñ am produit buñ ko mën a wala fuñ ko mën a jaayee dañu ko jaayee prix 100 francs 150 yooyu day metti duñ ci gis seen bopp te bay dugub dafa metti comme na léegi nag li ci solution mooy ñu def la transformation mooy ki koy bay moom moo koy jéem a transformer boppam maanaam ki nga xamante ne tey bëggoon na créer GIE boobu il faut mu am ay tool ay hectares di bay dugub su ñëwee ñu transformer buñ ko transformer te lay gën a am valeur que buñ ko jaayee kilo 150 ak 200 ak yu demee noonu comprendre léegi da ngay jàng la transformation ba pare maanaam nuñ koy defaree araw nuñ koy defaree sànqal nuñ koy defaree yu mel noonu ba du yàqu fii ak 1 an 2 ans 3 ans ak yenn service ak yenn conditions hygiéniques parce que tamit luy dem Europe il faut mu am ay conditions d'hygiène maanaam seeni norme européenne donc waaw dañoo bëri norme moo tax jaay leen du yomb léegi loolu boo ko xasee xam rek transformation boobu bay boobu Pape mën na nekk ay usines yoo xam ne jigéen ñi mën nañ ci liggéey mais lii problème bi mooy loolu état en général moo ko mën créer wala GIE mais benn nit wala ñaar am na ñu ne duñ ko mën comprendre lañu si yëngatu déjà ñu jéem leen a gën a teg ci circuit yu ñu nekk ay usines. waaw loolu la waaw moom mooy état rek li ma wax toujours état moo leen di encadrer c'est-à-dire état ku encadré wu rek ko def c'est-à-dire man je préfère tey xam nga démb bari de kañ laa ko doon wax am na ko ma ko doon wax de xaw ma yow la xaw ma vidéo laa ko doon wax xaw ma démb man leen man mënumaa gëm depuis temps Abdou Diouf parce que li ma fekkee laa wax temps Ablaye Wade ba temps Macky Sall keroog ba may seetaan budget Sénégal ñu koy voté yu demee noonu ñu wax clarification rurale rek yu demee noonu àll bi def nañ fi nangam de milliards ci ay machine wala ak machine yu demee noonu c'est-à-dire que yaa ngi fàttali ko bi Abdou Diouf di wax Ablaye Wade naan ko monsieur Forage madame Moulin ay machine wala yu demee noonu c'est-à-dire mu ñoo nekk année boobu ba léegi nag di lijjanti ay machine wàll di wax machine wàll ci Sénégal loolu dañ ko war a dépasser c'est-à-dire di jël ay milliards ñu voté ko Assemblée nationale chaque année te bu ñëwaat ne non on trouve les mêmes problèmes naan dëkk sàngam bàyyi nañ fa 10 machine nag non c'est-à-dire on doit régler le problème pour tous c'est-à-dire le problème mooy il faut ñu def ko ay industrie ou bien semi industrie mooy industrie yu ndaw mais loolu nag Paa damay xam ne c'est-à-dire que état mën na ko de mais dama gis ni dañu amul liggéey bi lañu ko parce que usines yi di nekk fii di defar fan yu mag yi comme Grand Moulin waaw ay beneen usine am na bëri yeneen yi noonu dañ koy defar ñeent lañ si quoi ñu ngi Dakar bi yooyu noonu boo xoolee ay usine la mais loolu la ñuy def dañoo jëmal ci côté céréale waaw voilà mais boo xoolee ñuy def dañuy defar farine blé bi dañ koy importer léegi vrac ñëw fii lañ koy dañuy defar farine di ko def ci ay saak yu jaay dañuy defar aliment de bétail waaw usine mooy nañ defar yi non yëpp mën nañ ko defar waaw loolu laa la moo tax man la mën nañ ko def c'est-à-dire li tax muy metti mooy état taxawaay bi mu ci war a taxawu ko il faut qu'on le dise nit ki nga xamante ni am na xam-xam beeg am muy sama genre gi ñeneen ni comprendre nga amuñu moyens yi comprendre nga ñi am moyens yi tamit ñi ngi ci leneen ñi ngi ci bâtiment yi gi demee noonu foofu laa waxee léegi nag le reste mooy xam nga bi ma lay wax ne ñiy dem ay Amérique ak yu demee noonu mooy kii bi nu mu tuddati Carabouaga yi xaw ma ku nekk 5 millions yi ñu doon cotiser man na neewoon naa la fi bu ñu amoon 100 personnes yu nangu ku nekk cotiser 5 millions nay nekk 500 millions demi milliard mën a nekk ay usine te ñoom dañ ci liggéeyaat mais idée boobu gars yi duñ ko développé ñu ubbi ko ñoo nekk ci emploi nekk ci actionnaire c'est-à-dire loolu ñu def liggéey pour dem mais problème bi mooy tey tamit tey bu ñu ko defoon loolu xalaat yi taxaw te dañuy dajale xaalis boobu jox ko ku mel ni man mu lekk ko mu jeex c'est-à-dire ñun loolu dem loolu mooy waaw loolu mooy suñu problème tey su ma indiwoon problème bi ba teg ko 100 personnes pare ni d'accord nañu ànd nañ ci idée bi cotiser nangam ku mel ni man lañ koy jox cotiser ko ma lekkaat ko
ñu amaat problème encore. entreprise tubaab day ñëw organiser wu mën fee nekk 30 ans 40 ans 50 ans continuer di dox ña nga géré woon dee ñeneen ñi ko muy dox ba léegi entreprise bëri tubaab yi yoroon mu jël ba léegi ñu ngi fii waaw. entreprise sénégalais yi créé pour mu résister benn 50 ans te du problème lay nekk day fay ba léegi loolu mooy sunu problème daal mais buñ defoon daal c'est-à-dire daal dama la bëgg wax ne maanaam toujours li may wax rek man te loolu lu ma gëm la l'Afrique waxuma la l'Afrique Sénégal gi am nañ lépp dëkk bu am or dëkk bu am gaz dëkk bu am pétrole dëkk bu am zircon dëkk bu yooyu sax moom yooyu sax buñ ko amul woon yooyu rek buñ ko amul woon suuf seeg ndox mi rek mën nañoo dund doy na espace bi waaw rek mën nañ ko bind mu def nag comme li gars yi doon wax rek la transformation fekk demuñu transformation duñ dem matière première dañ koy arrêté dugub kenn ko bay jaay ko da nga koy consommer wala nga transformer ko soo ko jaay dugub mboq blé yëpp war nañ ko mën a ceeb mën nañ ko génn di xool commencé Sénégal commencé di ko bay dootu ko di ko jaay mais dootu ko indi su boobaa 1 an 2 ans 3 ans 10 ans ci puissance yu mag yi la ñuy bokk. comme gerte ñun ñaata la ñuy jaay ci gerte bay wax naan doo xam nga yaa usine yi nekk mënuñu jël lépp chinois yi lañu nangam léegi usine Sonacos bi du mi ngi jël li mu mën. di def doole nag yeneen affaire. ak les abakaan yi yooyu. léegi li ci des doo lépp pourquoi pas ñu bi fi benn usine boo xam ne dafay defar cacahuète pat bi. parce que cacahuète américain yi li ciy consommé kenn daa xam ne tool ba pare. suñu bëree usine boo xam ne li des si gerte bu ñu defee doole li si des si gerte gi ñu def ko genre tege am na pot tege yooyu jëm commencé dañ enveloppe ci ay normal ñu def kon usine bi am fii nag ñu koy defee fii tege boobu fépp man Espagne mën na nekk supermarché dañ koy jaay tege mais tege boobu boo xool suñuy tege parce que tege bi pot bi mu nekk rek boo xoolee da nga koy bëgg jël da ngay defee chocolat tege bi boo fekkee supermarché mën nga ko jël noonu diw sa mburu lekk américain noonu la ñuy def dañuy jël tege di ko diw ci mburu fii nag xamuñu loolu quoi xëy na gënoon waroon nañ ci gën a mu ñaax nit ñi consommé noonu mais américain ñoom dañuy jël mburu comme ni ñu ciy defee chocolat wala bëri ñu diw ci tege loolu xëy na ñu bëri xamuñu ko dañ koy diw ci mburu di ko lekk moom loolu dafa bokk ci seen consommation moo tax ñuy consommé tege lu bëri bu ñuy bool fii usine bi même ñun bu ñu ko consommé ñu leen koy jaay effectivement gerte gi ñu valoriser ko fii soo ko génnee waaw ngay gën a am prix bu baax moom mooy transformation rek conservé nga ko doo xam ni mën na dem temps yàgg yàqu fu dof nekk naan gerte gi bay naa ko bi suñu ko fi bàyyi day yàqoo daalam mais ñun daal dañoo am problème mu daal matière première daal day mel daf ñu la jël waaw dañu koy jaay basal te loo ci am du doy ngay bay bay bëgg a delloo sa dërëm parce que matière première bi ngay jaay amul xaalis matière fépp ci àdduna bi li ngay bay directement boo koy jaay doo ci am dara ay kilo 150 ak 100 nag foofu soppi ko transformation moo jox benn valeur léegi nag ñoo ngi dem rek de non baax na léegi xoolal li ma bëggoon nag ñu tëjee ko vidéo bi am ne après boo ci ñëwee ñu tëjee ko mooy dugub bi ci consommation bi biñ def cere ba pare ay fonde yooyu ak dugub bi si boppam dugub moom mën nga ko lekk noonu directement sax xam ko dugub dañ koy yëy añ bëri effectivement mën nga ko yëy directement ak ni nga wax noonu sànq mbool dugub bi ñoo nga lakk ko tuuti rek après lekk ko noonu yooyu si côté vitamine yan ban moo ci gën a baax wax ci côté vitamine Pape exemple mën naa ni dugub moom yëpp baax c'est-à-dire toujours bu njëkk bi rek mooy gën a baax toujours mooy tey dugub kese boo ko doon yëy noonu moo gën mais nag loolu yombul ci dugub comprendre bu doon gerte mën na nekk mais bu dee dugub ngay gis ni pour nga transforme pour nga booy demaat toile sax te mu génnewaat noonu loolu mooy problème bi mais bu fekkoon mën nañ ko lekk noonu bu fekkee tey mbool bi la xam bu dee mbool day fekk dugub bi di waaju ñor day tooy dugub bi du dëgër su du dëgër loolu da nga koy yëy boobu gis nga ni muy neexee ni muy baax même ñun daan nañ def ni buñ demee ba mboq bi commencé ba dugub bi di waaju wow sax ngay mboolu dañ koy xooj def ci suukar waaw ndax suukar fekk boobu mbool mi ngi waaj a jeex quoi parce que mi ngi commencé wow ndànk mais dañ daan xooj def ci suukar après di ko yëy noonu boobu moom boo ko mënee am moo gën mais nag dugub moom kenn mënu ko yëy kenn mënu cee dëkk foo nga am bëñ yu baax ak yu demee noonu su loolu weesoo nag nga def ko nga doo koy transformé mooy cere jeeg fonde yeeg yooyu moom yëpp baax na c'est que nag beneen question bi ma ci kii rek mooy que ñi amee jabet en général am na ci ñoo xam yu bëri moom cere bi day yéegal seen jabet loolu moom ci ay samay recherche la waaw na samay recherche c'est-à-dire que toujours dafa am yoo xam ne nag science moo demoon wonewu ko mais man ci ñi may faj jabet ak di dëkkalante ak ñoom ak di xool ñi am jabet mooy dëkk ak ñoom ci yooyu laa ko jàngate yooyu ci bëri ku ma koy wax rek da nga am effectivement c'est-à-dire ñi may faj jabet soit bu fekkee sa suukar wàccul bu ma la laajee da nga naan ma
man la yaa ngi lekk cere nga ni waaw wala nga lekk cere dem xool si suukar muy yéeg suukar jabet moom day cere ji day yéeg daal li ñuy jabet li ñuy bàyyee ceeb ngay bàyyee tam li nga xam waaw mooy cere waaw moom kii na ci d'accord loolu yaakaar naa leen waaw kon lu bàyyi na waaw donc bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Pape ñu ngi guddal nañ vidéo bi mais wàllu économie tamit gis naa ne sax moo gënul wàllu santé mais ñoom ñaar ñoo ànd parce que tey am na ko xam ne xëy na seetaan na vidéo bi wàllu santé bi mën na ko jariñ mais am na keneen koo xam ne wàllu économie mën na ko jariñ te mën na ci jaare nekk un millionnaire ou bien un multimilliardaire ci benn projet bi ñu wax nii comprendre am na koo xam ne xëy na tey yor na xaalisam mais xamul woon lan lay def comprendre bu gisee ko orienté ci lu mel nii dina xam ne nii dafay am opportunité la mën na ko exploiter def fa industrie yam ba jaare fa dem donc kon it lu am njëriñ la dina tax nit ki am wér nit ki am poche waaw donc loolu moo tax rek ñuy xaabaabal mais du ci leneen waaw waxuñu fi dara nag pour xas kenn wala pour ngàññi kenn mais li ñuy wax toujours pour jariñu doomu aadama la soit mu jariñ la ci wér-gi-yaram wala mu jariñ la sa poche loolu nag ku koy digal nit defe naa nag waroo tooñoo ko yaakaar na jërëjëf xam naa bu ñu dégg loo xam tam tarxiis la léegi waaw nga jégg waaw jégg waaw léegi nga yéene wax lu baax sax ci biir wax ñi nga juum ci juum ci waaw voilà te fekk juum bi du juumte boo xam ni tayeef la wala nga jublu ci lu bon mais ci kàddu parce que nga boo pare après ñetti ne déglu la kenn ku ne am nu mu ko dégg nu mu ko waaw te loolu xam mënoo ko gérer am moo tax ñu comprendre ko noonu defar rek lañ ci jublu xaawaxal nañ ci vidéo xaw a guddal tuuti ak vidéo bu ne passé woon waaye liñ ci jublu rek mooy partager képp koo seetaan nga dégg ci loo xam dina la amal njëriñ objectif bi rek moo ci am solo yéene bi li ci des nag moom ay détails la waaw effectivement waaw comme ni professeur waxee ñu leen jox rendez-vous semaine prochaine dina ñaanal tam fan bu gudd ak wér le bu ne mën a toujours teew fii di partager xam-xam ak sénégalais amiin amiin jërëjëf jërëjëf merci